du dëgg. xoolal saa dañu wax leen lu gën a professionnel quoi. mais non bëgguma ngay taw question bi quoi xam nga c'est-à-dire que mosoo gis journaliste bu lay topp nga sës. dëgg la waaye nga xam nga yow ñu ñaar yàgg nañ quoi mais nañu jéem a wax leneen loo xam ne nii dafa gën a waaw am yàqit daal am lu am doole daal ñu dugg ci xam nga job sa printemps ci loo nekk ci leneen ak leneen. non mais loolu dañ ci daal di ñëw parce que xam nga bu ñu la fekk sa studio tey dinañ la laaj. acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñuy jàkkaarloo koo xamante ni Job sa Brain kenn dootu ko présenté ci game bi waaye kenn dootu ko présenté ci milieu showbiz Sénégal tey nag ñu fas yéene si xam waxtaan ci ay polémiques yu ñu dégg ci digganteem kii nga xamante ne moom mooy Myrma gis nañu temps yi ay photos yu viral ñu gis ko ci couple boobu nga xamante ni ñu bari ñu ngi naan couple démasqué dañuy bëgganteeg bëggantuñu loolu lépp dinañ daal di leer mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi Job maa ngi lay nuyu. di leen ziar Momo di ziar mbokk internet yi di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay neen yaa ngi am Job sa Brain ci biir Label Rock Team welcome. ayca mi ngi noonu Job tàmbali ngaa reere xam naa instant bi nii gain li nga gis mu ubbeeku moo lay def reetaan mais nag mënul ñàkk ñu waxtaanee ko. parce que bu ñu gisee benn affaire muy def viral si réseau yi ba pare ñu leen di gis ngeen ànd faaw ñu ñëw laaj la ko tey ñu fekk fii si studio Job temps dañu gis benn photo buy viral sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Myrma ñu bari ni da ngeen di génn c'est-à-dire que question la boo xamante ni Sénégalais ñoo koy laaj xam naa Sénégalais dañ ni moom fi mu tàmbalee pourquoi mu tàmbalee foofu mais dañu gis photo boobu noonu photo lu mu doon. man Sénégalais yi nag maa jël sama responsabilité sax bañ leen a tontu quoi bañ leen a wax ni lii wala lee quoi est-ce que comprendre nga parce que. pour man am na yenn affaire yoo xam ne war nañ ko gën a mën a lijjanti que ay Job sa Brain Myrma loolu c'est notre vie quoi bàyyi leen ñun ñu dund ko waaw parce que mënoo fi nekk chaque jour ngay tontu nit ñi loolu dafa métti tamit di moom wala gisoo loolu. mais photo yi nan lañ def ba mu génn ba gars yi ba gis ko. non ba subaa di ngeen comprendre photo yooyu noonu dañ leen di wax suba di ngeen comprendre quoi parce que dañu nekk fii di liggéey ñu nekk ci studio bi di liggéey every day every time moo tax ma ne. peut-être sénégalais war nañoo xool yenn gëstu yu ñu war a gën a gëstu ci artistes yi que ay relation ndax da ngay génn kii mënoo nekk chaque année chaque mois wala chaque période ngeen nekk di répondre loolu noonu quoi. moo tax loolu moom ñaan naa la ko bàyyi ñu tëb loolu noonu dem ci leneen lu gën a professionnel. mais xam nga tey man su may teew damay teewaay sénégalais yi c'est-à-dire que damay poser gars yi question bi ñoom ñëpp dañ maa yónni pour mu ñëw laaj la mooy que vidéo yi ak photo yi ñuy gis mais photo lu mu doon Job mais tamit nag saa affaire bi xaar bi yàgg na de. mais ay photo la rek comme ni ngay gisee photo rek dañuy photo wu rek. mais mun relation bi ñuy wax du dëgg. xoolal saa dañu wax leen lu gën a professionnel quoi. mais non bëgguma ngay taw question bi quoi xam nga c'est-à-dire que mosoo gis journaliste bu lay topp nga sës. dëgg la waaye nga xam nga yow ñu ñaar yàgg nañ quoi mais nañu jéem a wax leneen loo xam ne nii dafa gën a waaw am yàqit daal am lu am doole daal ñu dugg ci xam nga Job sa printemps ci loo nekk ci leneen ak leneen. non mais loolu dañ ci daal di ñëw parce que xam nga bu ñu la fekk sa studio tey dinañ la laaj mooy projet yi album bi fa la toll leneen ak leneen. mais mënul ñàkk li may laaj ni bokkut ak projet nag de. non loolu lu Sénégalais yi di laaj la c'est-à-dire que photo bi viral yaa ngi comprendre xam nga ñun internet yi nañu waxante dëgg mais ñëpp lépp lu ci viral. Sénégalais yi ngay répondre 1500 réponses chaque jour léegi nag man dama jël samay ambition bopp ko bañ leen a répondre ati te yow ñëw nga fi merci ci interview bi nga def xam nga moom jërëjëf ku baax nga mais nañu wax leneen parce que xam nga dimbali ñu baax relation bi du dëgg quoi. xool mënu ma la ci leeral dara léegi ñoom bàyyi la li ne seen biir bopp nan ko programme. non ñoom li ñu jàpp mooy que lii lu am la quoi. léegi yow amoo yeneen question yow fii. damay ñëw si yow parce que dégg naa yaa ngi waajal lu garaaw. waa kay nag welcome yaa ngi biir Rock Team am na ay artistes yu bëri yu fi nekk dañoo enregistré ba wow ngeen ñuy ñëw dañu indil beneen problème jàpp leen ci bàyyi. en tout cas doy na war soo leen tamit genre takk artiste wala génn ak artiste léegi dafa mel ni crime la ci town bi. non du crime quoi mais gars yi léegi dañuy def. boo xoolee nag suñu société même boo demee ba États-Unis da ngay gis ay Jay-Z Beyoncé comprendre nga dem gis yeneen ay loolu day doxal musique bi rek waaw mais yéen day mel ni ku jege benn artiste ngeen ne ay waay Job ak kii mais man loolu nag mu parewul tax pour tontu ci quoi on tiimee artistes yi dañ laaj ci lan nga nekk lan mooy projet yi mais góor a jigéen saa yi. gars yi ne nañ Job day produire booy ba pare di ko jël moom damaa sadik moom. non mais gars yi réew la ci tamit. nee leen ñu am esprit. gis nañ fi Brit ak Dieyna chance fu mujjee mooy takko dafa laqatu mu mujj mënut ñu wës leen. loolu seen i dund la ku nekk yaa ngi sa vie privée comprendre nga du parce que à part tamit
Biril ak Diena ay góor ak jigéen lan mën nañoo sëy am na dara leen lii pour ñu sëy. mais début bi yéen da ngeen di laaxatu à la fin ngeen dem ba sës gars yi xam nga génne fësal seen bopp wala takk bi amuñ ngeen kii mais su nekkul ni saa yi tamit wax dëgg bi rek jotul quoi ñu doog a ñëw si affaire yi. xam nga lan mooy wax dëgg bi mooy nga ñëw indi sa caméra ak sa micro bi ñu dugg xuus ci Job sa Brain lan lay waajal ak ñun fan lañ jëm na defal loolu moom moo dimbali ma ngir yàlla. d'accord may naa la ko. ayca léegi dañuy xoos ci miir bi daal moo la débat nga ñu génn bi di am day jàpp gars yi di leen xoos ci miir bi waaw. kon boo koo gën a ragal ñu lëm. yee moomoo mais kapoo nga nag waaw kapoo nga mais tey la di nga xam ne ku wow ko nga fi fekk ku xeere. ayca mi ngi noonu Job sa Brain mu doon koo xamante ne saa su ne kenn dootu ko présenté ci milieu bi muy def affaire yu dóob mais tamit bu ñu jugee ci loolu gis nañ challenge bi daw say page say plateforme lan la dafa am looy waaj. waaw ñi ngi waaj parce que ñi ngi waaj bientôt di ngeen am albumu Job sa Brain boo xam ne gars yi des fois ma ne ci TikTok bi message yi foo nekk looy def lan. gisatu bari neen da ngay raar nag quoi. raar waaw mais nit bu nekk ak système de jobam quoi man damay bëgg nekk ci benn affaire ba mu clos ma commencé ko step by step. album bi mi ngi tudd beneen jéego waaw beneen paa la boo xam ne Job sa Brain da ko war a teg dina génn incha allah le 5 avril 2025 bu ñu fi fekkee incha allah soobee yàlla pare nañu enregistrement yi d'ailleurs premier single bi maa ngi koy def ak Mirma waaw. waaw boobu moom gis nañu ko muy viral moom instant bi. Job sa Brain featuring Mirma na leer la tudd. waaw mais foofu moom xanaa da ngeen tontu Sénégalais. léegi nag waaw da ngeen pare pour tontu Sénégalais. waaw léegi nag nañu dem vendredi incha allah 20 décembre sur YouTube 18h léegi bu ñu dégloo nag dina leer incha allah. d'accord foofu gars yi dinañ xam ba xam relation bi dëgg la wala xaritoo bi dëgg la. yéen a ngi laaj nag léegi son bi tudd na leer. kon nañ dem vendredi dem te déglu son bi parce que na leer moom loolu mooy Abdou bëggul lëndëm na leer loolu mooy premier single bi. album boo xam ne la bëri na vibes yu ci nekk am nañ ci ay ténor yi mag comme Jenny Alpha artiste guinéen la feesal na Bataclan est-ce que comprendre nga am nañ ci Dior Mbaye am nañ ci Rema Diop est-ce que comprendre nga am nañ ci Mirma mu nekk ténor yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ci album beneen jéego bi c'est des choix yoo xam ne man maa ko def personnellement est-ce que comprendre am naa lien ak artistes yu bëri ci Sénégal mais personnellement maa ko def maa ngi xoolaat beneen boo xam ne maa ngi koy jéem a def mais damay bàyyi ba mu décroché ma doog ko def est-ce que comprendre nga ci job ak ay beatmaker yu mel ni Chokos mi ngi ba États-Unis Polyman tamit dañ ci job musique war naa ci def ak benn featuring boo xam ne man ak waa Gambie la quoi kër gi famille bu Gambie ak kii waay Big Fa waaw benn saamu tudd réew boo ko mënee da ngay réew waaw boobu ñu ngi ko war a def démb rek moom mi ngi war a jógee Gambie sax pour enregistrer ko loolu ay projet yoo xam ne la Rock Team mi ngi ko am pour génnee albumu Job sa Brain am na tamit yeneen artistes yoo xam ne ñi ngi fii nii après di ngeen gis suite bi daal yow ci kër gi nga bokk xam nga lépp. waaw mais man moom damay taxaw sa na leer ba quoi parce que li bi war a génn vendredi 18h man ci loolu laay taxaw mooy li Sénégalais di laaj ba léegi. projet boobu ci album la bokk wala boobu da nga ko génnee rek. waaw boobu mooy bisimilah bi boobu mooy premier single ci album bi di wax Sénégalais yi nan dem xooli ko parce que na leer story bi boo. da ngeen a bàyyi ba polémique bu bari Sénégalais naan da ngeen di génnoo leen ngeen tontu Sénégalais naan na leer. waaw moo tax duñ la mën a leeralal fii yëpp parce que foog nga dem YouTube. c'est plateforme lay leer Job sa Brain xam nga featuring Mirma na leer parce que ñi ngi am ci benn thématique boo xam ne ni boo demee ci TikTok bi mi ngi commencé daw. xam nga loo ma wax ma waxaat ko xam nga du ñu nëbbante ma ak sama chéri kooku looy wax suñu diggante na leer xam nga loolu moo nekk refrain boo xam ne xam nga daf may dal nekk benn nettalikat yooyu c'est des faits yoo xam ne gars yi ñu ngi koy dund parce que album bi dafa war a relater société bi parce que boo duggee ci biir kër gi am na yu bëri yoo xam ne ni gars yi waxatuñ ko quoi des fois guddi gi am na fu ñu lay jàpp rek waa nga commencé nettali des fois nga génn sa gaamu góor yàlla bi dugg ci gaamu couple bi moo tax man moom couple man loo ma ci wax dama naan yéene ne ci dëgg yéene ne ci dëgg parce que couple moom des fois boo ci duggee ba ci biir rek bu coole di am boo moytul ci yow la quoi c'est que ay fee yoo xam ne la mi ngi ci biir kër yi ba pare album loolu la war a réunir quoi album war na keroog rek maa ngi la ko doon expliquer war na nga def album gars yi xuus tu vas parler du Sénégal àdduna
mbëggeel bëri na façon am na benn son bu ñu def bu tudd Joodo am na bu tudd na leer xam nga maa John Baye ñuy def benn son bu tudd Happy Birthday xam nga yooyu c'est des thèmes yoo xam ne peut-être c'est très rare parce que thème Sénégal da ngay dem ba musique bi ñoom ñëpp bokk fi ñuy daw léegi foog thèmes yi ñooy différencier son yi quoi. loolu tamit dinaa ci daal di wax quoi c'est-à-dire que yow ni gars yi di liggéey ak yow ni ngay liggéey dafa ute lan moo tax nga def sa waaw beneen jéego bi tamit bëgg naa nga expliquer ko beneen jéego man su ma déggee beneen jéego mooy da nga jógee ci jéego bi nekk ci beneen jéego c'est-à-dire que yaa ngi woon doon liggéey ak nit. waaw liggéeyatoo ak moom léegi da nga tegaat beneen jéego. waaw mais xam nga ci côté choix yi ñun avant tout on est des artistes quoi boo nee Job sa naan artiste su musicien la boo xam ne artiste rappeur la artiste buy def afro la est-ce que comprendre nga avant tout c'est l'art moom moo njëkk art nag bu njëkkee foog mu am esprit de création. parce que des fois Sénégal tendance bi da ngay gis benn job dafa def benn affaire bu dox rek yi gis les mêmes buts yi la même pieds yi la même fecc bi la gars yi defaat léegi nag ñun dañuy bëgg di ñëw di peut-être yàlla dimbali nañu yor suñu studio bopp yàlla dimbali ñuy génn di gëstu ji di job ak instrumentiste dañuy bëgg di créer yeneen touche yoo xam ne moom moo bu ko génne gars yi ñu ngi liggéey su comprendre bu ko sa benn waay déggee na naan gars yi ñu ngi liggéey ci loolu ci dynamique boobu lañ nekk moo tax surtout du artiste surtout du album œuvre art la Job sa def na album mais lan la indi ban œuvre la indi lecture la 1 2 3 univers bi mi ngi fii quoi mais bu fekkee da ngay def li kenn ñëpp di def rek jarul ngay def album waaw loolu c'est des choix boo xam ne c'est artistique des fois nag ma mbëkkante cee gars yi dafa li gars yi di def il faut que nga def lii nii pour gars yi challenge la ak yooyu noonu mais pour man am na lu première affaire boo xam ne c'est artistique man maa ko moom parce que son man su ma ko defee di ko déglu di sentir sama son loolu mooy première affaire bu ma bëgguma des fois di forcer di dugg ci xaal yoo xam ne du sama mood des fois damay bëgg a jël samay choix def ko lu ma ci góobee gar ko. mais si tamit du jot léegi tamit nga nekk fi Sénégalais di ne parce que tamit booy dañoo bëgg lu yëngu de. non mi ngi fa Sénégalais ci li nekk mi ngi ci album bi fees fi dell mais ak manière bi ñu koy defee quoi est-ce que comprendre musique bi boo xoolee digital bi téye na ko est-ce que comprendre même ruur yi parce que lépp looy def léegi ci côté snap da ngay xalaataale ku ko mën a xool ku ci mën a def TikTok loolu lépp ñu ngi ciy job mais ak suñu manière quoi. su comprendre moo tax des fois dañuy débarquer pour def léegi nag c'est un peu exagéré des fois damay def benn affaire gars yi naa man lii bul ko def du dox même lu mu nice day am ay calcul yu ci am peut-être tamit ñi la koy wax dañ la bëgg benn moment bu la ñëwee di wax loolu dafa bëgg yow looy def mu viral mais wàccee nañ ko ba mu toll ak ñoom am nañ ci yaakaar ni toll na ak ñoom bëgg ko proposer gars yi. léegi kon nan ngay gisee gars yi nga xamante ne tey du jot ñu génnee ba nga xamante ne sax seen milieu bi dafa yàqu di nga gis benn tiktoker boo xamante ne léegi am na 1 million d'abonnés mënul way mais musique dafa yomb mu ñëw dugg ci studio bi way li mu bëgg a way. waaw ni leen ko joxee la rek dañuy jàpp ni lii Job si Brain di def lii su ma dëggalee sama bopp dugg studio daa ko def loolu tamit beneen problème la parce que boo xoolee réseau bi mooy côté ci TikTok beeg challenge yi dafa dem am na lu mu indi ci positif ci musique bi mais am na lu muy rey parce que boo xoolee man am na grand yu bari yoo xam ne naam booy seen musique bi kenn xamatul li ngeen di wax musique yi amatul amatul dissertation. amatul gars yi liggéeyatuñ ko quoi ñoom ñoo ko def ba programme ko mu mel ne benn statut WhatsApp rek bu jeexee rek jeex na da ngay gis benn musique boo xam ne dureetul 2 semaines mais mën nga def lu ne ci tendance mais nga jéem a créer benn boo xam ne dina nekk ci musique bi quoi mais loolu dafa laaj liggéey ci studio boo xam ne bu xaw a kii texte yi ñu bind ko ñu traité ko chaque jour boo ko dégloo muy mel ni dafa gën a bees quoi waaw mais c'est des choix rek c'est des choix am na ñoo xam ne moom lu génn bu gàllaaj génnee ñu def son bu tudd gàllaaj bu pokola génnee ñu def son bu tudd pokola bu kii génnee ñu def son bu tudd nii am na ñoo xam ne moom ci loolu la ñuy dox mais ku ci nekk mais ku ci nekk ak yow ni ngay liggéeyee nangul na leen ko tamit ñoom waaw. ayca mi ngi noonu saa su ne comme ni ñu koy daal defee rek mu doon ko xamante ni comme ni may wax rek kenn dootu ko présenté ci plateforme Sénégal yi mais balaa ñuy tëj li nga xamante ne moom mooy émission bi nan nga gisee léegi musique Sénégal ñu bari nañ doxul de. waaw doxul de bon. buñ ko xoolee ci 100% mën na ne doxul quoi parce que boo fi xoolee artistes yu am xaalis yi mënoo cee def 5% xaalis quoi ci côté économie artistes yu dem tournée matuñu 2% loolu mën nañoo wax ni loolu moom boo ko doon xool ci statistique loolu moom baaxul quoi waaw laaj na ñu liggéeyaat quoi parce que même ci côté international bi booy voyager dafa am icône yoo xam ne moom lañ lay wax chaque jour on te dit Baaba Maal Ismaïla Lo est-ce que loolu am na beneen
jeexital ci yeneen artistes yi bien vrai am na ñuy xuus waaw am na ñoo xam ñi ngi jël seen place ci affaire bi am na xam ne comprendre na ñi ngi tëgg musique bi mais foog ñu xool bu ñu génnee fii parce que bientôt ñu doon wax ay paalan léegi yàlla na yéex bu ñu fi demee ba jógee fi ñun ñu nekk fi kan mooy représenter musique bi ci kaw kon foog mu am gaay ko waajal fii ci côté mën nañ def lu am tendance mais ñu job musique yi mu am yuñ mën a relever yuñ mën a jouer ay live di ko mën a parce que musique buñ ko organiser wul foofu rek du mën a génn ci côté international fii la yee yam di naxante rek da ngay gis sax benn artiste day dem ba day bizarre benn concert day am rek ñoom ñëpp dañ fay nekk di xuloo cachet woo nga ma woo lew ma loolu lépp ci musique industrie bu faible la quoi ñun artistes yi ñun ñooy acteurs yu gën a war a taxaw liggéey loolu mais Sénégal moom dafa naqaree waxee boo fi waxee ñu ne non job mooy loolu noonu mais war nañoo liggéey war nañ koo yokk daal surtout boo demee ci sous-région bi da nga xam ne liggéey war nañ koo yokk lu bari waaw. mais léeg-léeg nga toog sa studio xool nit génne clip def clip bu dóob set rafet nga xool ni xam ne li mu def dara baaxu si dina la daal parfois. doo ko wax nag de des fois nga dugg soo boo xam ne ñu ngi koy kii mais boo waxee ñu ne la da nga soxor de dana job non mais du ma moom moo yow lan nga bëgg moom moo yow lan nga bëgg yow tamit carrément des fois nga dégg son yoo xam ne da nga naan est-ce que du man maa may tolof mais da ngay bàyyi tamit bu ko nit ñi bëggee tamit bëgg nañ ko mais musicalement parler da ngay xam ne lii di baaxul xam nga parce que après affaire machine bi bu ko jëlee rek mu viral rek mooy bal ba tàkk la sañoo faa taxaw naan la naan moom moo waaj ni mu woyee fii bis boo bu jógee rek jóg na waaw. da ngay gis ne xam ne lii moom waaw loolu musique la rek musique bi moom yëfu jinne la des fois da ngay gis musique bu bon mu dem yoonam des fois nga defal sa musique nag musique jéego États-Unis guitariste ba jógee Hollande rek nga def ko clip bu 300 millions nga def ko affaire di la xool di nga naan man est-ce que aw may jafe-jafe mais man bàyyi gars yi ba laalu ñu ma artiste aka ñu cee gaaw na bu defee soo doxul waaye Job gis nga son bi ma def de mais jógul quoi man sax am na lu ma dal quoi fekk foog nga gëm yàlla tamit musique du yëfu nit yow da ngay gis ñun suñu album son yu doon gën a foowee dama lay jox cas exemple suñu premier album bi no deedul loolu dañ cee foo ma dox Linguère moom lañ mujjoon enregistré ay sound trahison la ñu sëggoon ay Sénégal lu nekk xalam katak lu nekk jëli nañ ko son yooyu suuf sax def ko Linguère ba muy ñëw dañ ko doon doole si album bi pour renforcer album bi man ban koy enregistré dafa ma soofoon parce que gars yi ñoo teg top line ni may ñëw di def ay affaire parce que j'étais épuisé quoi mais son yooyu ñooy gën a dox album musique kenn mënu koo nat da ngay gis musique bu toog nga naan waaye mais son bi doon nit ñi dégg woon comme bari na ci YouTube bi sam benn booy dama ko doon wax keroog ku foog ni da ngaa aay da ngaa duggul biir YouTube boo duggee biir YouTube ba tapé nga xam ne aayoo de parce que am na son yu ko gën a yu la gën a dóobang foofu noonu xujjilal lay def kañ waaw musique moo demee noonu mais ñi ñaan yàlla tamit li ñuy def mu barkeel gars yi dégg ko tamit waaw loolu moom solo. ayca mi ngi noonu Diop loolu moo doonoon waxtu bi waxtaan bi daal nay jeex tey rendez-vous fan lañ mën a daje ak lan lañ mën a xaarandi. waaw ci la ma la mën a wax mooy vendredi 18h incha allah nañ dem tapé Diop sa Brain Mirma tapé ko ñu dem déglu ji na leer. tontu sénégalais ngeen da nga naan ñu dem tontu foofu sénégalais yi. sénégalais nañ dem déglu ji boobu léegi janvier ba après koor gi dina lañ jox ay single pour album bi le 5 avril incha allah di ngeen am album bi beneen jéego jugee ci paa yi dem ci yeneen i paa waaw di la bëggee di bëggee mbokk internet yi ñëpp ñu doon seetaan di wax lii nii Mr Max moo ko ñëw M Fashion moom temps yi moo ma yor moo tax gis nga temps yi ni ma kiiwee graaw am ñu soxna si di ma takkal pompon yi saa di kii nii affaire bi beneen jéego ba sa waaye def na ci ay ñaw yoo xam ne nii non man instant bi dama ko jox challenge ci que ne que sénégalais yi dañ lay xam ci ñaw ci ay équipement ci loo xam ne moom artiste la mi ci studio bi ak yeneen booy Rockteam booy ñoom ñëpp ñoom Papino Ahmada Kalamu kër gi famille tamit ñi ngi ci bërëb bi comprendre Mirma ñoom ñëpp ñi ngi fii di
di liggéey mais moom am na benn affaire bu particulier bu ci nekk mooy que day yëngatu ci stylisme boo xam ne ñun ñëpp waa Guédiawaye lañ war nañ ko mën a taal suba mu solal moom solal gars yi waaw M fashion la mooy max fashion da ko gars yi tamit support loolu tamit dafa bokk ci ñun daal comprendre waaw di leen jox dig daje rek vendredi 18h na gars yi dem xooli si di béggee Momo à part xoos ci miir yi yaa ngi jàpp ci liggéey bi il se ko ñoom raf ndaf des fois ñu romb fii di dóor ñu ay affaire il se comprendre ay gars yoo xam ne ñëpp cool na ñu ngi job ci affaire bi cokos borom États-Unis ak gars yi yëpp nekk ci gannaaw ci bac bi ak Mr Khadim Temps moo ko waxul la da may rey sama bro la mi ngi fiy job ay affaire man maa yor direction artistique am tamit mooy loolu noonu dama xaw a sob nag des fois ma nekk producteur des fois ma nekk artiste waaw ñoo fa jaajëf. ayca mi ngi noonu gars yi ñu ngi leen di jaajëfal loolu moo doonoon waxtaan bi saa su ne comme ni ngeen koy daal di déggee nan leer léegi nag lan leer bi nag mi ngi leer incha allah vendredi 18h. incha allah gars yi nga xamante ne yéenay lam-laame ba xam am nag amul moom dinañ leen ko leeral li daje beneen incha allah ayca jërë ngeen jëf merci beaucoup. Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme SeneInfluenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seneinfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.